asalaamaaleykum wa rahmatullah wa Sénégal tey ñu ngi ñëwaat ci seen formation bi di Word waaye avant loolu mu ne ñaan su fekkee abonné boo nga abonné ci seen bi ngeen mën a jot yeneen vidéo yu mën dugal incha allah tey dañuy jàng ensemble ak yéen nu ñuy colorier maanaam page bi noo koy rafetale ci wet bi nga xam ne danga koy defal fii côté gi maanaam danga koy defal ci wet gi ay coloration comment faire des colorations xam naa ñu ñoo koy tuddee coloration waaye soo xoolee Word du ko tuddee coloration mooy les bordures de page li ñuy wax bordure de page ni ñuy defee bordure de page xam naa danañ leen woon nag lan mooy bordure de page comment faire des bordures de page ñu xamul bordure de page parfois da ngay gis koo xam ne maanaam benn feuille wala benn texte benn page bu mu def mu rafet mu def ko ba mu rafet ngir colorier ko voilà loolu nag nuñ koy defee loolu lañ leen bëgg a jàngal incha allah comment faire des bordures de page bordure de page nag soo ko bëggee def lu yombul da ngay ñëw fii gis nga fii ñu bind accueil gis nga fii mu bind accueil te fii mu bind accueil am na lu nekk ci wetam mooy insertion bi danga koy passé jéggi ko mise en page mooy fi mu def mise en page nag foofu ngay bës mise en page ngeen ko jàpp bu baax mise en page soo ko bësee daf lay am fu mu lay indil thème gis nga thème baa ngi nii mu la bindal thème mu la bindal couleur mu la bindal effet mu la bindal marge loolu yëpp da nga koy romb nga ñëw mu la bindal orientation mu la bindal taille mu la bindal orientation du texte yooyu yëpp yitteeluñu tey saut de page ñu bindal numérotation ligne ñu la bindal couleur de page ñu la bindal bordure de page foofu ngay bës waaw bordure de page gis nga soo indee bordure de page dafa lay indil benn barre de dialogue boobu nag lu mu la bindal ci kaw mooy bordure de page trame yooyu dinañ ci ñëw trame bi mooy loolu danañ ci ñëw insha allah waaye doo ñëw fenn lu dul couleur gis nga fii dafa ne aucun zone personnalisée fii mu defal la style waaye yooyu yëpp yittewul la li yitteel mooy fii mu bind couleur te couleur saa yoo ko gisee rek li ci suuf automatique lañ ciy bind da ngay fexe changer automatique boobu maanaam am na benn flèche bu ndaw foofu ngay bës dugg foofu waaw li nga automatique loolu maanaam comme couleur yooyu mu la bindal maanaam bordure de page bi couleur yooyu lay yor couleur bu la neex rek lay yor waaye nag loolu day fekk yow maanaam soo xoolee nga indi motif bi moo lay dimbali motif bi nag mooy rafetal bi maanaam ci page bi motif bi xam nga soo xoolee ci suuf da lay bindal aucun te ñun bëgguñu aucun leneen lañ bëgg gis nga soo ci flèche bi nag ngay bës ci
voilà gis nga mu indil la benn liste boo xam ne mën nga def lu la neex su la neexee. Gis nga aperçu jox na la ko nuy page bi li mel après mooy fu mu la bindal aperçu, cliquez sur le schéma ci-dessous. Voilà, utiliser les boutons pour améliorer les bordures. Pour améliorer bordure lan la bëgg a wax mooy fii su fekkee da ngaa bëgg maanaam fii mu maanaam comme nga jël ci suuf maanaam du am comme coloration bi maanaam du koy kii. Su fekkee da ngaa bëgg améliorer ci kaw encore mu dindee ko. Su fekkee maanaam yi ci peg yi kese nga bëgg maanaam yi ci peg bi kese nga bëgg def boobaa nii ngay def. gis nga da ngay kii da ngay ñëw def yi ci suuf kese nga xam ne su boobaa ci kaw du ko def ci suuf encore du ko def mais li nekk ci côté lay def. te su fekkee da nga bëgg lépp da ngay def lépp nga kose lépp boobaa lépp lay maanaam texte bi yëpp lay kii. gis nga fii mu def appliquer à tout le document wala maanaam ay page nga bëgg à cette section là wala maanaam su fekkee da nga kaa bëgg a def ci bépp ndaxte maanaam soo duggee ci Word mën ngay bind lu ëpp maanaam 20 pages. Su fekkee da nga kaa bëgg a appliquer nag ci tout le document maanaam da ngay appliquer tout le document nga bàyyi option boobu maanaam option boobu. su fekkee nag bëgg ko da nga koy defal section nga ne ko section bu fii dañ ci ñëw nu ñuy defee ay section. ay motif baa ngi nii motif bi bu la neex def. gis nga motif bi bu la neex def fekkee d'amour la voilà nga def ay cœur. gis nga fekkee ay wàllu football la nga def ay étoile. mais après su ne bu ne rek soo xoolee voilà ñu ngi nii daal. voilà ñu def benn nag ñu xool après page bi nu muy mel. xam ngeen page bi nu mu meloon bu njëkk gisoon ngeen ko dara nekkul ci woon mais soo ko appliqué après nu muy mel mu appliqué naa ma def confirmer après page bi nii la lay jox. ñu ko wër kër yu ko wër nii la lay jox. te texte bi maanaam dama ciy bindagul dara mais texte bi yëpp maanaam document bi yëpp nii la koy jàpp. su fekkee nag da nga ne ko yem fii boobu ay section lañ koy créer ay section. voilà nii la ñuy defee bordure de page.